mu doon sëriñ Moustapha Fallilou doon ñu gën a xamale ak sëriñ Aboul Baraka Mbacké. balaa ñuy jàll ci dossier spécial dañuy dikk ak yéen ci li des ci xabaar yi ci tënk. alxamis juróomi fani koor di bis bi nga xam ne ci la yoonu murid di delloo jukkal jàmbaari sëriñ Touba ji di fàttali ko di ko màggal di ko ñaanal ak di fàttali ay jikkoom muy sëriñ Souhaïbou Mbacké mi nga xam ne kenn la woon ci jàmbaari sëriñ Touba yi nga xam ne dañ doon liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan ci jàngale ko ak yar mu yar ci ay génération yu bari lool te wuute. moom sëriñ Souhaïbou nag mi ngi feeñee jamono ci njaareem ci atum 1917 muy doomi soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne mooy way juru Cheikh Abdou Lahad ak Cheikhul Khadim. sëriñ Souhaïbou mi ngi feeñ jamono ci juróomi fani koor yi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku waaye it mi ngi génn jamono ci weeru koor ba tey ci guddig laylatul xadr ci atum 1991 yàlla na ko yàlla gërëm te yokk ay leeram barkeb Cheikhul Khadim. Académie Minane des sciences islamiques di kuréelu xam-xam bu am solo ci Daarul Minane sosu it ci ndigalul kilifa gii di Serigne Mountakha Mbacké. njaboot gi tënku ci kuréel boobu ca bopp ba Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Mountakha seq ko it ak kilifa yi njaboot gi waaye it borom xam-xami dëkk bi wuy si leen ci woote boobu. jumaay Daarul Minane bañ ko ubbee ba léegi weeru koor wu nekk ñuy dundal xam-xam foofu di tànn it ay tomb yu am solo ci diine ak dundinu askan wi. ren jii nag tomb bi di lu am solo docteur Khadim Sylla jàngat ko. leeral nañ ci biir waxtaan wi ne daayira maanaam théoriquement ak pratiquement dafa am coslaan ak cëslaay lu wér ci njàngalem sëriñ bi ci boppam. ndax ànd booloo ci lépp loo xam ne ab jullit da koy def loola li ci alxuraan ak sunna wax yaatu na waaye lim ci wane ci jëfit barab bii nu doon defee waxtaan wi rek doy na ci muy jàkka. ndax jaamu yàlla gi gën a màgg yàlla dafa santaane buñ koy def nañ sàkk barab buñ koy defee ànd defandoo ko muy jàkka wala jumaa. sëriñ bi itam sonn lool ci digal njaboot gi ñu ànd boole seen bopp waaye ñaan boromam mu jàpp nelal ko loolu. waaye wane aw yoon it ci booloo wax naa ne tàmbalee ci système mu cheikh rek loolu mooy la ci sëriñ bi njëkk a wane ci wàllu jëf te mooy kuñ defar ku ne boole la ak mbooloo moo xam ne da ngay jiitu ñu topp sa gannaaw. digal di bàyyi ko ci kilifa gi di wàcc ci yow doxal lépp bi ci ni daayira sosoo nag muy am nag évolution bu mat ci xilaafa yëpp. daayira bu nekk la sëriñ Cheikh ngay defaat moo xam mooy nit ñi ñu di leen laaj lu ñu mën di ko dugal fu ñu xam. loolu itam muy lu leer loo xam ne bokk na ci li ko caractériser mooy fexe ba li ñuy laaj diisut ba ëpp danañ ko man waaye ñu fexe it ba fi ñu koy dugal it nekk di loo xam ne lu leer la loo xam ne lu ñu xam. waaye biñ ñëwee ci Touba ca kanam it gis nañ ne moom it taxawaay bi lu am solo la. waaye buñ ci dugalan ñaari wale dana am solo muy waqfu ci boppam muy fexe ba créer ay wax yoo xam ne mooy immeuble yoo xam ne dañ koy jënd def ko waqfu lillahi muy appartement yi ca nekk ak magasin ya ak bureau yi ñu di ko louer bu ko defee muy dugal xaalis nga xam ne day tax liggéey bi bu fekkee ne waari daat yi muy contribution yi xaw naa tag wala demiwul na mu war a demee loola mën a nekk loo xam ne da koy compenser. wala investissement yi itam wutal ko ab rokk ci biir liggéey bi di dox nag bu ñu gisee mu am résultat ñuy gën di yokk loola itam dana nekk loo xam ne lu am